mangi nuyu umma bi yépp di nuyu imam bi Babacar mu def khutba bu am solo jamono bu ne waxtu mu ne mu wone ni intellectuel la xamna fu rew mi tollu bu baax kon mangi koy ñaanal waye ma ñaanal askanu Sénégal yépp yalla def fi jam yalla def fi dal yalla def fi deug ak manduté rew mi bato la bo xamanteni suñu mam yi ñoko don jow ba mu yexi ci ñun ñom ñak jow nañ ko ci dal jow nañ ko ci jam ba tay ji bato bobu ñew na ci ñun yalla na suñu génération am matu continuer jow bato bobu ci ak dal ci ak njub kon suñu rew mi yalla na ci yalla def jam jim defon ci galuk yonte yalla nox yalla na ci yalla def muccu gu toll ni gim defon ci galuk yonte yalla nox yalla na Sénégal ci jamono biñu nek di jamono guerre di jamono violence yalla na Sénégal teumb ci aduna bobu ni galuk yonte yalla nox gog waye may nuyu askanu ties di len ñaanal jam waye di len ñaanal ñu ñaanal ma ñu jappalé ma ba yéné yu mak yi nga xamanténé amna ko ci ties ngir transformer ties ñi def ko dëkk bu bess ñi def ko dëkk bu nat dëkk bo xamné ku fi ñëw xamné ni ties dëkk bu moderne la liggéey yi nga xamanténé tambali nañ ko amna luñ ci tambali waye lu néew la par rapport ak suñu yéné motax ma bëgg profito ni amna ñetti projet yo xamanténé bëgg na ko wax wa ties benn bi li moy éclairage public muy deuxième phase un marché de 150 millions bo xamanteni lampe yoyu jele wu yobuñ ko centre ville de ñi ngi ko bëgg yobbu ci quartier périphérique yi quartier yi nga xam dañu nekk ci ay jafé jafé nekk ci ndol ñi ñi japp ñu sax bokku ñu ci dëkk bi ñu fexé lampe yi aussi quartier yoyu ñu tal lampe yi waye amna benen projet moy faju dafa jafé ci dëkk bi amul benn maire bu mëna génné ci sa poste ni da ngay fajj askan amul benn politicien motax dañ ko wara organiser mobiliser nañ aujourd'hui da khalis de l'argent khalis bo xamanteni tay ji disponible na du lo xam dama koy wuti khalis mi au minimum ñi ngi sax liggéey lu ko way dinañ inscrire 5000 familles ci ay mutuelle de santé yo xamni maire bi mo leen di cotiser famille yoy meuna faju lolu khalis bobu disponible na banen bi nga xamanteni ñi ngi ci projet la moy yëkënti won nañ 110 millions muy formation xalé yi formation ndaw yi tay ji dinañ mobiliser 200 millions jaglel ko jigen ñi ay financement jigen ñi lolu nek na ci projet yo xamanteni dans l'immédiat dinañ ko tek ci loxo ci soi. Merci. La ville est belle.